Ahmed Hadji nouvelle recteur. Ordinateur Ahmed Hadji nouvelle recteur. Ay photo. Ordinateur Ahmed Hadji nouvelle recteur. Ay photo mo kontaan naa si moom ordinateur ba léegi ordinateur Ahmed Hadji ordinateur Ahmed Hadji ordinateur Ahmed Hadji ordinateur tax na ko Ahmed Touga yàlla Ahmed Hadji moo gën a dëgër bopp Ahmed Hadji bon dëgër bopp ordinateur comme Albi Sina wala diggante Ibou Ndiaye Obali ay jël waat na Cheikh Tidiane taxaw ordinateur en demi-finale ordinateur Abdou Ahmed Hadji en demi-finale dañu seen baga ñaaw ama fa woon jàmbaar